café al mortar mbokki mo leni indil poudre café bi nature café 100% wala aromatisé day am jar am xorom polé amit gold day am poudre vanille ak cannelle tollu ci quantité bu 500 grammes li lepp ñu fi lim disponible na ci boutelu 1 litre ñogi dakar ñogi touba wote len gaw ci 77 135 22 22 café al mortar mo leni souhaiter un bon ramadan. Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal, Tchindjita le docteur Seydou Sow. Ah, Domi Kanel Bangok, Dikou Kharen Lol, tu vois le consultation et traitement. Djum Tchi Aï Djangoro Yu Baritaï Malimal Lenko, Dafay Fat Nda Yu Djangoro Yi Manam City. Malako Wak, Yaw Mindokum City Djap Ba Yak Sa Yaram. Dikou Khasan, Yaram Bikoub, Leg Leg Mou Am Aipit Tchi Ba Yge Nendok. Bo Oke Mouna Tchi, Bo Lete Sa Yaram Di Tang Fo Tolu. Docteur Seydou Sow Daf Koy Fat. Dafay Fat Hémorroïde, Interne Wala Externe. Manam, Bounne Boubi Wala Boufé. Ballon mort daf koy fajj febaru hépatite da fay fajj jigen bu taxaw manam jigen bu tawa am dom di fajitam règle douloureuse nga xamantane boy gis mbax daf lay sonal lol ndax bir buy metti jigen ñi yeen lay waxal bu fekente ni yomb lo di toy amna garab gu koy safara day fajj gorgu tele gorgu new katan di gawa yek docteur Seydou Sow domu kanel bangok di ku yalla baxal mu geejel lol ci xam xamu fajj jange fi ci bir rew mi waye tam jange ci biti rew association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal AAMTS sunu adresse ñi ngi ci Pikine Technopole bu ngeen bëgge joko ak docteur Seydou Sow da ngeen ni wote ci 77 882 51 25 wala ñu ci 77 793 63 04 bu dé bitim réew ngeen wo ñu ci +33 695 908 419. Mais pourquoi il y a des gens qui ont fait
Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps.